mbindum sëriñ bi nag ab dayoom ndono lu gànjaru la luy sax ba faw ba yàlla sunu borom wàccee alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daldi santaane nag ñu di ko jàng ak di ko dund loola doy na ci nga xam taxawaay bu ràññiku bi nga xam ne moom la jàng ak sàkku xam-xam am ci lislaam ba loola amee kon nga gis nag sunu sëriñ bu mag bi xaadimu rasul ba mu gimmee rek ca boobee la daldi saxoo nag di jàng ak a bind ak a jàngale am mbindam ndar képp na xeeti xam-xam yépp nag tawhiid fiq ak tasawuf ak yu ràññiku yi mu def ci xasaayid yi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni ay leer yuy jolli nag tabbi ci xel yi tabbi ci xol yi di ko féexal mbindum sëriñ bi daj na àddina ànd ak xéewal 18 safar